إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu wa barik bokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax itam ndax ñu ngi xam bu baax ak di yëg itam farlu gi ngeen am ci toog di seetaan émission bi nga xamee ne moo di yoon wi fii ci 2STV ñu leen ci sant bu baax a baax di leen ci gërëm ci nag ay gox yu fasantikoo fii ba ngay dem Europe yal na yàlla defal ñu sutura ci barke yonent bi tey nag ñu war a waxtaane ay kalimaat yu baree bari ci wàllu lislaam duñu ko génn fa tabarakallahu ñu war a waxtaane kalimatu laa ilaha illallah te loolu mënta génn kennal gi ñuy kennal yàlla ndax laa ilaha illallah sëriñ bi ñu dalal moom dina dikk ci wàllu fànn boobu la daañu dikk itam ci li ñu tuddee almaharifa billah xam nga almaharifa nag moom doy na waar ndax loolu nag ay niveau la ay maratib la yoo xam ne yi xëy na ñenn ñi seen xam-xam bu melee na sama bos duñ ci mën a xam lu baree bari ndax mi ngi jóge ci baatu arafa verbe bi mooy arafa yaarifu ba ci ñu tëgg ko ba ci maarifa et loolu daan ci dikk léegi daañu dikk itam ci li ñuy tuddee faydu loolu nag buñ ko tuddee ñu baree bari seen xel dafay dem ci Cheikh al Islam si Ibrahima Niass rahmatullahi alayhi yal na yàlla jolli ay leeram dañ ko yaatal fa tabarakallahu ñu fiy dalal nag Serigne Baye Cissé nga xam ne taalibe la nekkit koo xam ne kii doomu daara la nekkit koo xam ne kii ku ñu naw xam-xamam la ci fànn yu baree bari tey ñu war a waxtaanee mbir yu demee noonu kon nag sëriñ bi kaddu gaa ngoog ñu nuyu ñu dem ci waxtaan bi fa tabarakallah bismillah tafadal bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman alhamdulillahi wahidun lazi lam yulid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala xaatimil nabi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an saahibul xatmiya madatu islam mawlana si ahmad tidiane radiyallahu anhu wa rida taamahan xalifatullahi ramzul kawni ruuhu jamiul xalqi fo asulhu jawdaati mawlana si islam la ibrahima Niass yaa himata sayqi uxdir lana bi haadal mahdari wa taqtifi bi nadratin taqti lana bi safari salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. Oustaz Maodo maa ngi lay nuyu di nuyu sénégalais yu seetaan ak ñu dut sénégalais di baalu àq jullit ñëpp di leen baal àq di ñaan yàlla def tawféex jàmm sutura ci réew mi di ñaan yàlla saxal ñu si njub di baalu àq ñëpp di la wax ne rafetlu nañ xam-xam bi ak tijji bu nga tijji ñu ngi ko waxee rek te ñu war a waxtaanee xam yàlla ak faydu. ak waxtaanee tasawuf ci tënk waaw yooyu yëpp foofu lay dugg waaw ñu ngi lay déglu rek loolu laajte rek waaw bismillah ñu tàmbali ci kalimatu laa ilaha illallah ban jàngat nga ci am boo ko wëree fépp Oustaz Maodo xam nga ne laa ilaha illallah mooy kalimatu tawhid maanaam luy tubaab di wax unicité maanaam kennal yàlla maanaam ba àdduna sosoo ba tey Maodo nit mënta wax baat bu gën laa ilaha illallah bu ko gën a kawe amul déedéet moo da 124 000 prophètes yëpp dañaa ñëwoon pour xamal nit ñi baatu laa ilaha illallah moo da mission yonent yi lu ñu rëy rëy passé wuñ xamal nit ñi laa ilaha illallah dunduloo nit ñi laa ilaha illallah ba pare bégloo nit ñi ci laa ilaha illallah xam nga laa ilaha illallah boo demee ci alxuraan dañ ko fekk 37 fois ñu indi ko fa fanweer yoon ak juróom-ñaar kon xam nga baat bu am solo la yàlla njëkk koo jaaree ci yonent bu ñuy wax yonent yàlla Nuux alayhi salaam moo njëkk wax baat boobu xam na ci kanam war nañ cee leeral lu bëri mais laa ilaha illallah daal mooy baat buy fóot xol yi mooy baat bi nga xamante tamit mooy dindi kiraay jàmm bi ak suñ borom moo tax yonent bi salaa salaam waxoon ne nañuy beesal suñ ngëm ci di wax laa ilaha illallah jaddidu imaanakum waqulu laa ilaha illallah yéen julli ñi dee leen beesal seen ngëm ci du wax laa ilaha illallah kon julli bu ñuy seetaan rek war naa profité wax laa ilaha illallah ci jamono yi ndax day beesal ngëmu nit maanaam day yokk sa tawxiid sa gëm yàlla da koy yokk mooy la foi mooy ngëm jëm ci yàlla waaye laa ilaha illallah nit dana ko wax dugg àjjana
ndax man qaala laa ilaha illallah daxalal janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wax laa ilaha illallah rek dugg àjjana mais est ce que Maodo nit ñuy wax laa ilaha illallah ñu ngi dugg àjjana kon lu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxoon xaarif bu mag ba waxoon laa ilaha illallah laha xusru wa lubbu wa lubbu wa lubbaa bi lubbi looloo fi ne kon am nañu yàlla jagleel xam-xamu laa ilaha illallah am na ñoo xam ne yàlla ñoom la joxu cër pour ñuy xamale laa ilaha illallah donte ñëpp ñu ngi koy tudd seen baat yi waaye est ce que egg nañ ci wax dayoo laa ilaha illallah ndax ku wax laa ilaha illallah boo ko yëgee doo fi nekkati di nga dem ci pays ba ban pays mooy hadisul qudsi fuy hadisul qudsi xay nu wàcc illaahi mooy xar-xanamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax Moussa ba mu laajee suñu borom ne ko damaa bëgg nga jox ma baat bu ma lay jaamu ak bu ma lay ooyee nu mu ko wax dana ko Moussa waxal laa ilaha illallah mu ne ko baat boobu sa jaam yépp moom la ñuy wax mu ne ko Moussa waxal laa ilaha illallah kon moo tax ma ne la yàlla mënoo koo tuddee benn baat bu gën a màgg baat boobu xanaa nga dem ba ci luy mag ñi lu yàlla nëbbu te mag ñu bëri xam ko nga xam ne dañu koy dénte mooy ismulaay azam nga xamante ne yàlla da koo nëbbu ci téeméeri turam yi nga xamante ne moom la feeñal ci alquran kon laa ilaha illallah 99 non waaw 99 turu yàlla yi nga xamante ne ismulaay azam bi lañ nëbbu seen biir mu ngi ci biir alquran waaye baatu laa ilaha illallah moom soo ko waxee rek mu dëggu ci yow da nga fi jógee kon ku wax laa ilaha illallah ba léegi nga nekk fi di yëg ne yow yaa fi nekk di wax te yëg ne yow li ngay jàkkaarloo ay mbir yi fasantikoo la kon loolu waxagoo laa ilaha illallah laa ilaha illallah daal soo ko waxee oustaz Maodo nga yor secret laa ilaha illallah comme mag ñi ni ñu ko doon yoree mooy mu tasawifoon yi mag yi ak ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf mooy di nga góorgóorlu ba sa kiraa yu nekk sa digganteeg sa borom dañ mu jeex tàkk loolu mooy njëriñu wax laa ilaha illallah allah bi dikrillahi tatma'innul qulub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka am na ay jamono yoo xam ne daf naan xuulu laa ilaha illallah tuflihu wax leen laa waaw wax leen laa ilaha illallah après même sax moom ci jëmmi boppam ngeen mucc waaw moom ci jëmmi boppam ñëpp xam nañ ne si xaaru ira ba ngay Jibril di ñëw di jox révélation yi iqara la ko wax jàngal waaye bañ demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ci doy xam-xam faxlam annoo laa ilaha illallah yàlla dana ko xamal ne laa ilaha illallah moo fi ne wala waxal wala na xam-xam ne man mi may lay waaw moom yàlla suñu borom mooy laa ilaha illallah kon jullit bu ne rek war naa xam suñu borom subhanahu wa taala jaaree ko ci turam boobu te nag est ce que laa ilaha illallah boo koy wax di sàcc yaa ngi wax nga laa ilaha illallah barab di jël alal jàmm déedéet waxu goo laa ilaha illallah ah bon waaw ndax laa ilaha illallah dafay sellal sa cër dafay sellal sa xol dafay sellal sa jëmm laa ilaha illallah bu ko doon nit ñi dund oustaz Maodo ñun ñëpp mën nañaa bàyyi suñu kër yi duñ ko tëj te kenn du fa dugg jël benn kenn du sàcc kenn kenn du sàcc kenn suñ ko waxoon mu wér doo gis benn mag wala benn góor bu dem fekk moroomu góoram di jëflante ak moom dara doo gis benn jigéen bu gis moroomu jigéen di jëflante ak moom dara doo gis benn góor bu gis jigéen bu ko lewut mu jëflante ak moom dara laa ilaha illallah daal dafa war a sellal sa cëri képp koo xamante ne yaa ngi wax laa ilaha illallah te sa cëri sellut war ngaa dem ut mag bu am ndigal war nga dem xoolaat sa bopp te xam ne laa ilaha illallah eggoo ci day wax laa ilaha illallah est-ce que maanaam daal dafay raxas da lay raxas sa xol raxas sa ay cër mooy dund sang la mooy yoonu yàlla bu gën a set bu gën a leer laa ilaha illallah amut mais tasawuf mooy lan tasawuf yi ñun maanaam ñu yore kurus yi ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi def ay wasifa wala ñu ngi tudd yàlla comme ni nga ko waxee léegi ndax yàlla moom dañ ko war a tudd zikkar moom aayul léegi tasawuf ci boppam mooy lan waaw xam nga oustaz ma ko tasawuf mooy lu mag ñi am dégg-dégg bu ñu am ci diina ñu bugg koo xam nga tey soo demee ci maqaamatu diina islam salaasa maanaam maqaama diina islam la iman ihsan maanaam nit balaa ngaa dund nga nekk maanaam nitu tasawuf da ngaa war a am ñett xam-xam yi nga xamante ne Seydina Omar ñëw na ci yonent bi salaa salaam mooy benn hadis bu mu solo laaj ko hadis boobu nga xamante ne siiw na nitu tasawuf yi nag ñoom comme ñoom dégg la ñuy dundee maanaam yonent bi salaa salaam laaj nañ ko waaye lu ñu ko laaj ñu bëri mënuñ ko firi ndax xam nga soo demee ci islam dañ ko fekk ay manazilam muy tawbatu muy istixaamatu muy taqwa kon nitu tasawuf yi kon manazil yooyu ñoom am nañ ci dégg-dégg te tey dimbale nañ ci ñi leen topp bañ am ci dégg-dégg nga dem ci imaan nga am sidqu am ixlaas am tumaaniyatu
muy dal nga dem ci ihsaan am muraqaba am mushahada am maarifa tasawuf dëgg soo ko bëggee dund da nga am maqaama din salaas yi di nga ko am ba pare am seen manazil mais yéema mënta ñàkk déen mënta ñàkk xam nga oote woo tasawuf ak di dund tasawuf bokkul déedéet ndax yaa ayyuhal lazina amanu aminu waaw loolu alxuraan la kon xadara bii boo ci nekkee mooy xadara islam ba yeewu ci ba gindeeku ci da nga am na koo xamante ne dafa génn ci pay yàlla bi feeñ ca fees suma nuudi fadratul qudsi yaa ahmad fax ruj Cheikh Tidiane lañ waxoon ne ko yow wëlu yàlla bi génnal faqat ku la gis rek gis yàlla man raxani faqat raxani ku gis Cheikh Tidiane rek gis suñ borom ndax jaamu yàlla bu sell la kon moom moo génnee ci pay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jox ko nag maqaama iman kon ñu nekkoon ci islam fekk ñu daw ñëw ci iman ndax ñu mun a am tasawuf te balaa nga am iman bu wér li ma wax rek manazil yooyu da nga koy am di nga am sidqu muy dëggu di nga am ixlaas muy sellal ak tumaaniyatu mooy dal mooy équilibré waaw wala nga ne tumaanina mooy dal léegi boo amul tumaanina nag amoo sidqu amoo ixlaas doo mun a am tasawuf bi nga bëgg sidqu mooy dëggul wala waaw mooy dëggal ixlaas mooy sellal d'accord léegi nag boo jógee foofu il faut mu sànni la ci benn pays bu ñuy wax pays boo xamante ne mooy ihsaan mooy foofu la yëpp di war a rafete foofu la war a rafetee mooy nga am muraqaba ngay mel ni ku mos lan ngay mos kon laa ilaha illallah am na caf ka war ngaa mos baatu laa ilaha illallah pour nga mun a nekk tasawuf mu mën a bokk ci waa kër tasawuf yi ñi nga xamante ne ci pays boobu lañ bokk maanaam kalimatu laa ilaha illallah day topp yow waaw ba foofu noonu kalimatu laa ilaha illallah moo lay ibbil bunt yooyu kalima yooyu ngay wax ba mu ibbil la pays yi nga mun a visiter pays yooyu moo tax ma ne laa ilaha illallah mooy dagg kiiraay jaam bi ak boromam ok xam naa baax léegi nag boo amee muraqaba am mushahada nga doog a am nag maarifa nga doog a bokk ci waa tasawuf doog dugg ci biir groupe bi doog a bokk ci groupe bi soo ko amul nag yaa ko ooyoo sa bopp waaye bokkoo ci waa tasawuf te jikko yi nga wax bu nekkee ci yow erreur yu bëree bëri léegi da nga koy déedéet erreur yu bëri da nga koy mën a moytu parce que da koy setal waaw xam nga bu nekkee ne lii ay tur la nga fexe ba jëmmoo ko dëgg war ngaa booy bu gisee ni ñu dem barab yoo xamante ne suñu borom buggu ko wala barab yoo xam ne yonent yi bugguñ ko wala wëllu yàlla bugguñ ko yow ci boppam da nga ko moytu ndax kulli xaarifin wëlluyun xaarif bu ne rek wëlluyu la te wëlluyu am na fu mu war a dem am na fu mu war a dem maanaam foofu boo fa eggee nekk bokk ci waa kër tasawuf fi mën ngaa nekk wëlluyu te wëlluyu am na lu mu war loo xam ne du ko wax am na loo xam ne du ko jëf est-ce que mbokk yi ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci yoon wi ñu fiy dalal Serigne Baye Cissé ñuy waxtaane ay l'islam ci boppam ak tasawuf yi nga xam ne moo ci laxasu yu bëree bëri la wax na fi léegi kalimatu maarifa wax na léegi ñett ci hadis Seydina Omar radiallahu taala anhu bi nga xam ne wax na ko léegi bi mu ñëwee ci yonente bi laaj ko l'islam mooy leen bi ihsan ak iman benn bu ci nekk am na définition maanaam am na benn bu ci nekk am na nu ñuy defee qaida bi xaw ko tënk ay manazil ak manazil yi nga xam ne man ay jaaruwaay wàccuwaay yi muy am nga tudd ko tudd maraqib yi nga xam ne tudd nga ko léegi muy ay yu am solo ci wàllu tasawuf ba ngay dem ci pays yi man nag yooyu xaw ma ko ay pays yooyu moom xanaa loolu ay yeneen niveau la alors sëriñ bi ci laaj bi ma la bëggoon a laaj mooy nit ki dafay tàmbalee ci benn di dem di yéeg ba àgg ci niveau boo xam ne bii xëy na niveau bi ñëpp mënuñu faa yegg est-ce que loolu mooy fayd wala mooy fana da ngay dem ba jeex ci yàlla wala ala bi dikrillahi tatma'innul xulub bi may wax léegi ni moo lay yóbbu wala yéen tasawuf ñi yëf jëfandikoo tasawuf affaire yi lu ci ne Oustaz Maodo xam nga faydu buñ ko tuddee dinañ tudd Cheikh Ibrahim parce que faydu dafa mel ne mooy luy ball loo xamante ne fu muy jugee du fa jeex fu muy sotteeku du fees day ñëw rek baat la waaye est-ce que faydu mooy yeggale nit ñi si yàlla mooy fexe bañ am bëbb guy jugee suñu borom subhanahu wa taala mooy nga am yëg mooy lu mag ñi doon def ndax jibril moo njëkk tarbiya boo kenn fàtte bàyyi nekku na moo keree xam yàlla déedéet jibril alayhi salaam moo njëkk a xam suñu borom subhanahu wa taala kon tarbiya yàgg na faydu bii nag moom Cheikh Tidiane moo ko diggoon taalibe bi taati faydatu ala asaabi atta yadxuluuna fi tariqina aswaajan afwaajan
kon Cheikh Tidiane moo diggoon Tidiane yëpp ne leen faydu mu ngi ñëw bañ na ko yaa seexu anta bi réy li xam daari dunya ay na xalifati yow Cheikh Tidiane yaa ngi génn ci daara dunya kan moo nekk sa xalifa mu ne xalifatu fi aqsa ardi wa axfa lawni wa ashaaba samani yaati bil fayda kon kooku day ñëw ak fayda Cheikh Tidiane ku koy donn day ñëw ak fayda il faut mu accompagner ko fekk mu accompagner ko ak fayda kon képp ko woote woon ne yow da ngaa doon Cheikh Tidiane te yow yoroo fayda kon kooku dañ laa war xolaat sa mbir te bàyyi moo ñëw na afaada illiya minu xaqan wa innoo afaada min fuyoo di bàyyi kon fayda ci loxo Cheikh Ibrahim la ne wa ummatu xasdi fihim an asuquhum illaa xadabtu bari rahimi illaahi naa bàyyi ñes rek moo ñëw déclaré ne yéen jaam ñi maa leen di màng yóbbu leen suñu borom sëriñ li ñu ko toppee lan la ñuy toppee sëriñ yàlla koo topp sëriñ wanoon la yàlla toppoo sëriñ te yàlla mooy mu teg la ci siraatal mustaqim bismillah xam nga siraatal mustaqim mooy yoon bu dem ci yàlla waaye yoon bu mënta egg fu ñu jëm parce que loolu yoon la oustaz ban lan moo tax ñu ñëw lu tax yàlla bind ñu ñun pour ñu jaamu ko nit mën nga ko jaamu taxamoo ko faxrifooni qabla an taxbudooni fa in lam yaarifooni kayfa fa in lam takun taxrifooni fa kayfa taxbudooni waaw maanaam boo xam kayfiye bi waa déet kayfa taxbudooni ku xamut naka ngay jaamoo ku xamut naka ngay jëfee ku xamut naka ngay waxee al fal xel mu humri wal imaam xam-xam mooy njiit léegi bu nekkee yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal jaamu gi te jaamu gi daa am ko njëkk mooy xam te nit ñi fexewu ñaa xam mais ñu ngi jaamu est-ce que kon li ñuy def baax na oustaz Maodo boo doon bale mbedd mii te amoo papier buy wane ne yow dañ laa bind pour maire bi fay la wala gouvernement bi est-ce que weer dee da nga fay ko ci misaal booy jaamu yàlla tam te yàlla ne la xam ma balaa nga maa jaamu te yow jéemoo xam yàlla balaa nga koo jaamu est-ce que loolu yow di nga am pay yàlla wala doo am pay yàlla mu doon pay yàlla kon nit ñi luñ njëkk a war a def mooy jéem a xam seen borom subhanahu wa taala mais maarifa boobu naka lay demee kayfiya bi ngay wax ni ci maarifa demee mooy nga dem ci borom digal ak ku ko yàlla jox fu mu ne nii ku bëgg a falu fooy jaar bu dee da ngaa dem ci boîte boo xam ne directeur wee fale nekkul moo lay fal bu dee réew mi bu dee dëgg ku koy bind du président de la république yàlla tam dafa am ku mu jox mbiri loolu dañ ko war a nangu kum jox ma fàttali na benn ku nekk ci mutasawwif fu ne yi mooy wax xam nga yàlla kum déedéet yàlla ahlu tasawuf moom déedéet yàlla dafa am déedéet xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi nekkoon di dimbalante ak jullit ñi te moo fi nekk ba ila azalil azal ndax bàyyi ñax de daa xam ne wóy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne rasulun minal mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulun daiman wa muazzama ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mu ngi fi ci di def ay taraxaa di jëriñ nit ñi te yow mu njàng seen war nga ko mën a nangu ndax yàlla mooy joxe waaye yonent bi saa mooy séddale loolu ñëpp nangu nañ ko allahu muti wa nal xaasu comme yàllaay joxe yonent bi séddale kuy séddale dina fi jóge te yonent bi saa sallam leer la ci leeram gi lañ bindee lépp waa leer gu ñu bindee lépp leer googu def bu fi jógee at na bi tukki waaw léegi su ma la laajoon tey ne la yàlla moo yónni woon yonent bi joxoon ko alquranul karim alquran mooy dustuur bi nga xamee ne ci la lépp nekk léegi alquran résumé na lépp maanaam dund jullit yépp mu ngi ci alquran kon kay léegi mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ñun comme moom jëmmam nii jaxaran man gisuñu ko en tout cas jaxaran nii man gisuma ko léegi est-ce que kon léegi mënuñu wékku rek ci li mu waxoon ne bàyyi naa leen ñaar yi bu ngeen ci Oustaz Maodo xam alquran bu ngeen ci tënkoo du ngeen réer mooy islam ak mooy alquran ak sunna Oustaz xam alquran ñun xam nañ loi yi nga xamante ne waa réew mi teg nañ ko waaye est-ce que xam nañ secret état yi non mënuñoo xam lépp waaw xam alquran bii ñu bind lastu fatiha baqara ba naasi loolu taxul nga xam yàlla xam sunna taxul nga xam yàlla ak xam ni ñuy jaamoo yàlla bokkut xam yàlla ak xam téere yàlla bi bokkut xam yàlla laa wax man déedéet non man kay dama lay déglu xam nga huwa maakum ayna maa kuntum waaw koo xamante ne foo nekk rek mu fa koo xam ne lillaahil masriqi wal maghribi fa ayna maa tawallu fa sama wajhullah koo xamante ne moo nekk penku moo nekk xarfu foo jàkkaarloo rek jëmam nga jàkkaarloo koo xam ne moom la awalu axiru zahiru batinu koo xam ne moom la maa njëkk maa mujj maa feeñ maa nëbbu kooku lan nga war a mën a def rek yow jàmm bi ba amoo ci yëg-yëg ba amoo ci gis-gis koo xamante ne moo na dàng moo feeñ
te yow mënoo ko gis da ngaa gumba dëgg loo dëgg te yàlla diggoon ñu ne dañ ko war a gis moom dañ ko war a xam dañ ko war a dañaa ñun jaam ñi dañaa war a xam yàlla balaa ñu koo jaam te loolu nit ñi ku xëy yaa ngi ut xaalis yaa ngi julli juróomi waxtu yi waaye mën a xam moo jiitu jëf laa wax. parce que boo xamul fii ku fi dem ku fi xamut loi Sénégal teg pour nga dawal oto am na loo xam ne infraction yi boo xamee ci kaso ba ngay dee lu tax ñu bëgg a jaamu yàlla te xamuñ ñu bëgg dëgg loolu dëgg kon wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàllaa ñu gën a jege suñu buumu xol yi ba léegi mënuñ koo yëg mënuñ koo gis Maodo dañaa feebar Maodo buñ ne la lii parfum la day xeeñ maa ngi ko teg sa wet te ñëpp xam na parfum ñëpp xam nañ ne bu la jegee da ngaa war a xeeñ te yow xeeñu la da ngaa soj wala da ngaa am problème bakkan looloo dal nit ñi nag yàllaa ñu gën a jege suñu buumu xol yàllaa feeñ mënoo ko yëg mënoo koo gis da ngaa gumba da ngaa feebar fajul faj gi nag benn docteur xol la yor mooy Mawlana Cheikh Ibrahim wa in daayisal aqtaaw yawman bi masadi ra'aw nii wa anqadoo ilayya wa axlasu bu xut buy gagee gars yi ñu gis ma man ma génnaat di leen wan yoon bi dañ ko topp moo yor faydu faal absaara xay naaka misliya suluki wa jazbi hulumul fuyóodi yow jàmm bi est-ce que sa bët mas naa gis ko mel ni man lu lay wan ne bàyyi moo yor secret laa ilaha illallah mun na fa qultu laa ilaha illallah muhammadu arsaluhu ilahi fa faada min nii siroo fala ahadun yusrini ma arafa laaw samat mu ne man de bàyyi ku ma topp wax laa ilaha illallah yëg yàlla mi nga xamante ne mooy samat moo jàkk moo jublu ñëpp siwaa un kibaarun wa siqaarun qad qarabal habibi wal masaaru man nag ndaw ak xale jigéen ak góor ak borom alal ak pauvre laa ci emele ku ma jublu xam yàlla waaw loolu ku ko mos a déclaré bu at na soso ba léegi kan moo ñëwee wax ne man ku ma topp wax laa ilaha illallah yëg suñ borom xam suñ borom gis suñ borom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loolu la wax moom man est-ce que mën nañu accepté ñaar nee na laa ilaha illallah boobu mu doon waxtaanee ci ginnaaw moom Baye radiyallahu anhu ku jokkoog moom fu qultu laa ilaha illallah muhammadu arsaluhu ilahi fa faada min nii siroo fala ahadun yusrini ma arafa laaw samat ku ñëw ci Cheikh Ibrahim jox ko loxo di nga xam laa ilaha illallah ndax moom moo doon siru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais maxarifa bi d'accord naa ci ak yow maxarifa bi d'accord na ak yow da nga xam bi d'accord na ak yow waaw mais gis bi moom mooy problème voilà xam nga tey ñu jàng français ashhadu maa ngi je témoigne et maanaam mu ngi témoigner ku dem ci tribunal bi yaa ngi témoigner mbir boo fekk lu ñu la war a def waaw seede la loolu seede de dem waxuma la loolu Maodo dama ne kuy témoigner mbir moo fekkee wut lu ñu la war a def dañ la fay jëlee na la nit ñi si loolu lañ ne nag lu tax ñuy seede ne yàlla kenn la wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi haafizin nit du seede lu mu xamul nit ñi buñu seede non wa ma shahidna waaw non dama la non d'accord na mais bàyyi ma expliquer wa ma shahidna illa bi ma alimna waaw est-ce que loolu du loolu est-ce que du dans les actes mais yàlla moom fawqa kulli shay'in dans les actes alquran mooy firi alquran te fastabiroo yaa ulil absar yàlla borom xëy lay waxal oustaz tey aya wa ma shahidna illa bi ma alimna kooku buñ ko delloo laziyan ci waaw Quran rek non dama laa bëgg alquran laa indil ne nit warta seede lu mu xamut laa wax ak ci lu mën a doon yàlla dafa digle maandu d'accord na wa yaxlamu maa laa ta'lamuun ku xamut da ngay laaj ci ñu xam yow munoo seede loo xamut waaw d'accord naa ci li nga wax waaw mais seede ci jëf yi firiwul ne da nga gis yàlla déedéet dama ne la nit warta seede ne yàlla kenn la yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yàlla yónni te amu ci xam-xam amu ci gis-gis amu ci yëg-yëg forcément de force loolu mooy diina d'accord nag no xam ngi moom d'accord naa ci ak yow parce que lépp lu ci àddina da nga koy jàng xam ko ndax boo jàngul tey da nga gis ñoo xamante ne dañuy weddi mag ñi ne gis dafa gis tey benn mag bu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwal na ma ñu weddi ko Baay radiyallahu anhu mi nga xamante ne moom may yàlla yi du ko emale fenn ndax xam ne yàlla amul dayoo keroog bu nit ñi ñëwee ne ko am na ñuy dem ci asamaan si mooy yi ñu dinaaw noonu di dem ci asamaan si bañ ko ñëwee wax ko Baay mu ne yéen a ñàkk fayda ngeen ay jullit toog ba ay yéefar dem ci asamaan si ñëw ngeen laaj ndax loolu dëgg la am dëgg jullit ñi tamit dañaa sàggan ba ku leen wax ne yàlla mën naa yónni sax leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw seet si jullit duñ ko gëm te ñun ñooy xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko ñu gën kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas waaw bu nekkee ñun yàlla wàccee si ñun téere bu gën ci téere yi nit ku gën ci nit ñi dégg nga ba pare ñun ñu bëgg a jombale suñu bopp teraanga yàlla gi ñun kon war nañaa xoolaat suñu bopp Maodo nit ñi dañaa gëlëm ci alxuraan dañaa gëlëm seen bopp
gërëm sa bopp nag weesuwut yàlla mu la bind xamoo ko yëgoo ko dundoo ko. mais yàlla dañ koy yëg d'accord naa ci yow dañ koy dund parce que. waaw nit nag loo xamut. Oustaz Maodo suñ xamutoon 2STV bii ñu ne ñëw leen 2STV dañuy wër ba jant soo duñ xam yoon bi xam yàlla dafa leer naññi nit boo ko bëggee xam sifatan nga koy xam isman nga koy xam zaatan nga koy xam lii mooy xam. nit su nekkee da nga koo xam ci xelmul yaqin rek te nekkul xaynul yaqin mënoo ko xam déedéet. ndataroona jeexim su ma la tarawunaa xelmul yaqin su ma la tusxaaloona yawma isin andi naay nit boo ko bëggee xam da nga koy xam ci jëmm yooyu yëpp moo tax bàyyi radiyallaahu anhu mu ne xam yàlla xendal xaw mi suñu njëkk ña ak wa amaanaa fal xaarifeen yi bokk suñu njëkk ña nag boo demee ba yëg ne dara amu fi lu yàlla ba gis ne lépp ci leeru yàlla amee xam nga waaye ak man du loolu moo lay wan ne Cheikh Ibrahim bokkut ak sëriñ si. d'accord naa ne yàlla dañ koy wéetal xam nga yàlla. waaw wéetal yàlla. waaw xam nga yàlla. dafa nekk koo xam ne kii moom maanaam su ma ko doon man mënu ma ko sax melal ndax sifaat bi xaw ma ko waaye xam naa ne daal du kenn te kenn du moom waaw te it lépp ci moom lay dellu siwaat mooy nekk fil bidaaya moo nekk fi nihaaya huwa al kullu laa tasubu dahra fa inna allah xam nga wax waaye nag kenn du ko pour nga matérialiser ko mooy problème waaw yàlla kenn du ko di ko xalaat yàlla du ko ñu xalaat laysa kamislihi shay yàlla dara melu nu moom. d'accord naa ba tey de loolu ànd naa ci ak yow. léegi nag comme dara melu nu moom nag da ngay góorgóorlu bañ téye sa loxo nekk xam nga mbir yàlla nekkul mbiri tóor yi nekkul dañ lay wax ne yàlla dañu la mel wala déedéet du loolu. déggoo ma ne la baatu laa ilaaha illallaah bi boo ci jàppee am ku am ndigal mu jàpp loxo yow yàlla mooy dindi kiraay bu nekk seen diggante laa wax. waaye léegi yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee rañaani gis na yàlla wala gisu yàlla. am na werante yow loo nangu yow. man yow laa dalal. waaw gis nga. man kenn invité wu ba ni yow lañ invité. en tout cas dama ne bi subhaanallahi si asra bi abdihi layla ak wa nañ mi. la ca xew yëpp. am na yeneen am na ñu ko ñu def ta'wil yi développé. gis nga oustaz alxuraan. waaye nag xaw ma ba gis na yàlla wala gisul yàlla moom. oustaz lu bëri yàlla da koo tënk xel yi ñoo koy mottali borom xel yi ñooy mottali loolu. ndax julli demoo ci alxuraan mukk ñu ne la nii la ñuy jullee ak nii ak nii tudd na julli rek. waaye alxuraan tudd nan la ñuy jullee daf ko tudd. mais yonent bi nee na sallu kamaa ra'aytumuunii usalli. waaw waxuma la sallu dama ne ndax alxuraan wax na ne nii la ñuy jullee ndax dañaa war a kabbar sujjóot taslim taaya loolu alxuraan wax na ko. bu ñu ko yonent bi jàngalee doy na. non waxuma loolu ndax alxuraan indi na ko. non waaw d'accord xam naa li ngay wax nii. non waaw lu tax détails yi waaw xam nga nit ñi sëñ bi oustaz loolu yëpp dafay indi xel yi parce que yàlla dafa am loo xam ne da ciy egg am loo xam ne xel moo koy mottali. xam nga yonent bi mooy continuité di moo c'est-à-dire que mooy c'est la lumière du Coran. waaw léegi ñëw ci Seydina Aliou. léegi nag bu nu yonent bi jàngalee. waaw tey léegi loola. mooy résumé wala lépp rek. waaw léegi dama ne la ñëw ci Seydina Aliou. karramallahu wajhahu. ñëw ci yontu saasam ne ko damaa bëgg nga jox ma baat bu gën a yomb bu gën a jege ci egg ci yàlla yàlla ne ko yontu saasam ne ko gëmmal wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon. ba mu koy wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon mu ne ra'aytu rabbi bi hayni qalbi fa qultu laa sakka anta moom wax na laa ilaaha illallaah ñetti yoon yëg ne moom yàlla dañ ko war a gis dañ ko war a xam. d'accord nag maa ngi ñëw sentiment bi d'accord Seydina Aliou dañ ko war a yëg gis naa yàlla la wax moom Seydina Aliou ra'aytu rabbi bi aynil qalbi la wax de. waaw xal waxul nii nii waaye xoolee gis. xol bu sell mën na nekk sentiment. man de sentiment de gis la wax Aliou dégg na arab Aliou arab la woon su nekkoon sentiment la bëgg a wax danaan sentiment laa am ci yonent ci yàlla ra'aytu rabbi la wax yow doo dégg olof mukk bëgg a wax gis ba pare naan sentiment loolu dégg olof la. mais baatu xol la yàlla xaj. inna haradna amaati ala samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yahmilnaha wa asfahna minha wa hamalaha insaan yàlla am na amaanam. waaw dafa waamala insaan bi nit jëlee amaana boobu. waaw jël responsabilité amaana mooy lan. mooy qualité mën naa ko tuddee responsabilité. waaw mooy baatu olof bi waa ci wàllu xam-xam xam nga. al amaana mooy mën na sax dem ba tudd sax sécurité mooy lépp rek loo xam ne lu wër la. loolu nag julli ñu war nañ cee def sëyru sax bu baax. waaw mooy amaana yàlla googu yàlla dénk doomu aadama nga xam ne. mooy ndigalam rek. fawqal ard waaw bu dee ndigalam la ak lu mu mën a doon ak yéen nitu Sénégal li ñu ko mën a firee war nañaa taxaw foofu def ci sëyru ndax amaana yàlla def ci ay temps li xet bu dee loolu asamaan attunu ko suuf attunu ko yàlla yéen ko doomi aadama ko attan loolu doomi aadama kon responsabilité bu mag moo nekk ci moom. loolu d'accord nañ ci. loolu xam nañ ko. waaw mais comme responsabilité bu mag moo nekk ci doomi aadama. moom war naa gëstu boppam moom doomi aadama. xam nga bu nekkee ne Seydina Aliou. wax naa ne la moom nee na gis na yàlla.
raaytu rabbi bi hayni qalbi gis na yàlla sama bëtu xol léegi bëtu xol boobu yow boo ko doon firi noo koy firee. ah man bëtu xol man nag sama xam-xam bari waaye dama jàpp ne loolu yëg-yëg la. benn sentiment la. lan moo utale nit ñi ku xolam sell ak ku xolam sellu lan kii est-ce que ku xolam sell dina rey nit. non dina tim nit rey ko. non ku xolam sell dina gis gis bagage jàmm sàcc ko. waaw aynul yaqin bii nii. yàlla nag xaynul yaqin lañ koy gis. ñi jaaran. xaynul yaqin ku ko gisut gisoo yàlla. ah waaye sëñ bi li wax garaaw na bi. xam nga oustaz Maodo dama laa wax ju gën a jege loo xamante ne suriwu dama laa wax ne la yàlla bëri na ñuy oote woon ñu ngi koy gis nag dama ne la léegi xaarif xendal xaw mi xaarif suñu njëkk ña ak xaarif fii xadara Cheikh Ibrahim bokk bàyyi waxoon na wa ama ana fal xaarif nii xaarif ci man Cheikh Ibrahim man fanaa fi zaati maratan da ngay jeex ci zaatu benn yoon kon bu dee yow da ngaa oote woo tasawuf te jeexoo ci zaatu benn yoon te yow bu ñu la laaj sax zaatu nga noppi zaatu xamoo ko. zaatu la. zaatu mooy lan mooy jëm yàlla ci wàllu olof mais bu ñu la waxoon zaatu ci wàllu xam-xam mooy lan doo xam mu ngi mel tey léegi ñun la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah mooy baayam Amina mooy yaayam mais est-ce que loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. d'accord mën naa am fu ma la rejoindre parce que boo xoolee gis nga bàyyi mu xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne moom yonent bi mooy léppam te wax ne moom bàyyi na woo kullu minu kullu bandan wa zahiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp te lépp tukkee na ci moom bàyyi wax ne maratibu butun rasulullah sallam yaa taraqa fi butuni butun maratibu butun rasulullah sallam maa tatiqu xibaaratu minha awlu nisbati min nisbati maqaamatu siri sallallahu alayhi wa sallam huwa haysu kaana allah mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa haysu kaana allah xam nga yow dégg nga arab dégg naa arab kay waaw bàyyi ñes nee na loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais nag maratibu butun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la wax kon boo xamul zuhru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munoo xam butoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xamul butoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munoo xam butoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag mën ngaa indi ci xablal tajali mën ngaa indi ci baxta tajali soo ko déggut man la kuntu nabiyan haaliman bi nubuwati wa adama baynal maa wa tiin ki kon mooy kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk naa yonentu xam na yonentu laa boobu adama amagut kooku mën yonentu la Oustaz Maodo yonentu bu ñu xam ñun màkk la juddoo Ibrahima mooy maamam mais yonentu boo xamante ne moom ba muy am boobu aadama amagul yow yonentu boobu mooy wan yonentu Maodo. d'accord de taxawal Maodo foofu dafa war a leer dañuy seetaan. waaw kuntu nabiyyan haaliman bi nubuwwati wa aadama bayna maa wa tiin. d'accord nag man kay dafa ne. waaw lu ma xam loolu xaw ma ko wax dëgg yàlla. déedéet waaw yonentu bi moo ko wax xam nga ko yonentu bi kenn du ko wétti maa yonentu ko wax ni xawaa di wax si bànneexu ba kanam. in huwa illaa wahyun yuuhaa. waaw léegi nag. ci làmmañ bu mu waxee làmmañ boobu Cheikh Tidiane waxee na ci ndax nee na kuntu waliyan haaliman bu wilaayati wa aadama bayna maa wa tiin man Cheikh Tidiane nekk naa waliyu xam ne waliyu la te boobu aadama amagut te loolu mënoo ko weddi Cheikh Tidiane nee na moom nekk na waliyu xam ne waliyu la te boobu aadama buñ bind amagut te Cheikh Tidiane nit la. non mais bu lox mënu ma ko weddi parce que loolu. non xamul tax mënuñu ko weddi. ah xam-xam waaw d'accord. xam-xam moo koy leeral. ah d'accord gis nga lii ba lamp yu tàkk mun nañ la wax ne lamp yow boo ko xamutoon nga jógee àll ba ñun la fii mun nañaa fexe mu tàkk boo ko xamul da nga naan loolu mënut a nekk mais bu xam-xam ñëwee teg ko ba nga gis fu mu tàkk da ngay xam ne lii c'est possible nit lu mu xamul da koy weddi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Cheikh Tidiane sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko nit ñi bañ lu ko nit ñi soxore war a nangu ne direct yonent bi la te direct yonent du bon yonent bi tànn nañuy jaar ci moom yonent bi tànn na ay xeetam yonent bi tànn nañu bokk ci moom kon bu kenn jàpp ne Cheikh Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina am ay xeetam kenn ku ne booy ñaan di nga ñaanal sa njaboot jàmm di nga ñaanal sa njaboot tawfeex di nga ñaanal sa njaboot lu baax lépp lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am xeetam am ay njabootam di la ñaan lu bon Cheikh Tidiane direct yonent bi sallallahu alayhi wasallam la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tànn d'accord te doy na rek ñu ne Baye taalibeem la doy na rek ñu ne Seydina Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu bi taalibeem la doy na rek ñu ne Sukayru Ju taalibeem la doy na rek ñu ne Cheikh Omar Fouti taalibeem la d'accord loolu moom d'accord on est d'accord waaw mais li nga wax léegi nii ci jege yàlla dem ba nga xam sa lépp day nekk yàlla am na benn xadisul xudsi yi defe naa ci Jawaahirul Maani sax ci buntu bi noonu am na fu ñu ko bind noonu xamu ci genre sarfu bi ci kaw noonu mooy fii suñu borom subhanahu wa taala di waxee ne ma zaala al abdu yataqarrabu ilayya bi nawafilin hatta kuntu ahbabtuhu Isa waaw dama kay ba bu doxee sax man maa dox bu waxee man maa wax kuntu waaw moom kay day lépp day nekkaat ci moom loolu moom d'accord naa ci parce que nit ki mën na dem ba jeex ci dara loolu d'accord naa ci mais man kay jaxaran gi nii moo tax xam nga loolu dafa ma misaal bu ndaw la safara boo tegoon ndox mu nga xamante ne sedd lañ ko xamee nga teg ko ci kaw xal bu yàggee nu muy mel
day tàng day lakke waaw ñun duñ yàlla waaye yàlla moo ñëw nekk ñu ñun mënuñ gis yàlla yàlla moo ñëw gisee suñ bëti gisee suñ doxee suñ laalee suñ loxo yi ñëw doxee suñ tànk yi ñun mënuñ egg ci yàlla yàllaa ñëw egg si ñun joteewuñ yàlla yàllaa jote si ñun d'accord léegi nag loolu lu la koy may moo tax man la il faut nga dem ci ku xam laa ilaha illallah am ndigal li moom ngay yudd di ko jëflante ak moom ba kiraay gu nekk seen diggante dëñ Oustaz Maodo ñun ñu ngi fii clim leen taal ñu ngi sedd suñu yaram yi ngi sedd lu ñu ko may waaw bu nekkee lu tubaab defar ak nitu scientifique nga xamante ne bàyyi def ne fama Napoléon awlon yoonoo marka sun bi mu wax ilim xaali xan ki xibaala philosophe yooyu ak ñi nga xamante ne dañuy woote woon a ñoom ñoo doon xam-xam te xam-xam dëgg mooy alquran science lu mu indi buñ xoolee alquran gis ko ci xaala xan ki xibaala kitaabun min allahi jalilun jalaalahu qadimun wa baqi la yaqafu zawala xam nga ne kii sëriñ la topp la wuñu tubaab bi rooloo wuñu tubaab bi rooloo wuñu occidentaux yi waaye nee nañ jàpp ci alquran ak sunna na kay d'accord naa man xam nga yow waa léegi xam nga kon xam nga kooku munoo ko wax lu ñaaw ku wax nit ñi ne leen topp leen alquran ak sunna ku wax nit ñi nañ jàpp sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wax nit ñi nañ jàpp nañ julli ku wax nit ñi nañ góorgóorlu nañ tudd yàlla suba ngoon kooku munoo ko def yéefar déedéet non dafa am ñoo xamante ne buñ tuddee Cheikh Ibrahim ñu ne day yéefarloo nit ñi de boo xam ne bi saahiri sarxe wu nurul mubin uro bi saalikin maanaam ci sariya bu yar lay leere lay yare maanaam dafa am ñoo xam ne boo tuddee Cheikh Islam ñu takfir la loolu takfir moom dafa garaaw ndax yonent bi wax na ci ndax ñaar buñ ko waxantee su ko kenn ki ne est-ce que Maodo jullit sañ naa wax kuy wax laa ilaaha illallaah yéefar nga non kon gars yi dañ jullit képp kuy wax laa ilaaha illallaah amoo sañ-sañ wax ko yéefar nga waxuma nag kuy wax laa ilaaha illallaah di dund laa ilaaha illallaah yëg laa ilaaha illallaah dem ba nekk laa ilaaha illallaah nga naan ko yéefar nga attention non moo takfir moom dafa garaaw parce que am na xadis yu ci wàcc ndax ki nga takfir ñaar bu fekkente ne yow mi ko takfir li nga wax amul yow yaa gàddu mbir mi te beneen bi ci tegu comme yonent bi ne woon na màkk ne wax leen laa ilaha illallah bon loolu beneen affaire la léegi Maodo daal man kaana fi haasi ahma woo fil aqti ahma ku góorgóorlu ba gumba fii gisoo yàlla bu àllaaxira da ngay gumba rek waaw léegi gis gi mooy lan waaw mooy gis fexe ba yàlla gisee sa bëti gisee sa xol bi loolu mooy gis gi nga nekk yàlla kese nga dem ba isa ahbabtuhu kuntuhu mu nga wax ba yàlla bëgg la xam nga yàlla mu bu la yàlla bëggee da lay nekk ñu fexe yàlla bëgg leen bu yàlla bëggee rek nekk la waaw c'est vrai parce que gis naa ci bindu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass dama xamatul parce que satre bi dafa ñëw li sans bopp rek ndax li nga wax ne boo bëggee dara day dem ba jeex ci yow ahbabtu hatta kuntu fàtt naa wax ji ci yonent bi sallallahu alayhi wax ne bëgg naa ko di ko bëgg hatta kuntu araaniya kuntuhu waaw kay loolu la bàyyi wax innakum satarawna waaw dafa maanaam damay bëgg yonent boobu moo gën a sax innakum satarawna rabbukum dem na ba nga xam ne man ma nekk ko waaw innakum satarawna rabbukum kama tarawna xamaru laylatul badari yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggaloon nañu ne waaw di ngeen gis yàlla comme di ngeen di gisee weeru badar waaye loolu kañ la gis nga yàlla gis nga araaniya kuntu waaw loolu la Baye Niass wax gis nga yaay man nee na Baye Niass waaw wax ji dikk na nee na damaa bëgg yonent bi di ko bëgg ba boo ma gisee nii rek daanaka nekk naa ko rek nekk naa ko loolu moom naa ne ndax boo bëggee dara nga jaxasoo waaye waaw xëy na loolu dafa am déggin loolu tam dafa am déggin loolu maanaam loolu gis dafa am déggin oustaz waaw dafa am déggin mais yow mën naa d'accord ak yow mais am na koo xam ne kay soo ne ko léegi gis yàlla dafa naan la waaye ci li mu wax ni xam nga oustaz loolu gis rek dañ ko war a wax ñii dañ ko war a waxtaanee ci néeg lii ci pénc mi mais nag dafa jot ñu xam ne dafa am ñoo xam ne seen mission mooy yeggale ñi ci yàlla te loolu ñun kuñ ci tànn xam ne lu wér la ci yor mooy Mawlana Cheikh Ibrahim incontestablement kenn weddiwul loolu waaw loolu xam nga dafa am loo xam ne kenn du ko nëbb weddiwul kenn ku nekk waaw kenn du ko nëbb mooy jàmm bi balaay jëf na xam-xam bi moom d'accord naa ci ak yow ndax nit lépp lu muy dugg daf ko war a xam waaw boo jàngee laxdar yi bi muxtasar axdar yi bu Abdourahman dafay wax ne maanaam nit ki ay wërta dugg ci dara di jëf dara te xamul lan mooy atte loola te xamul xukma laayi fi haazal amr maanaam ci laxdar yi ci commencement bi daf lay jàngal na ne nit amul dara lu mu war a mën a tabbi te xamul loola lan moo ci atte yàlla yi loolu kay d'accord naa ci yow mooy xam-xam bi loolu kay d'accord na ci loolu moom Serigne Cissé amuñu ci problème
léegi yow lan nga am problème. non amu benn man kay man yàqeen ji rek xëy na yàqeen jooju laa doon xaw a kii rek waaye xam naa ne nit moom lépp lu muy dugg ci àddina bi maanaam bu muy def dara an yafala fi'lan ak fi'la ba nu mu mën a demee xatta ya'lama hukmallaahi fiihi te maanaam amul droit laa yaxillu du dagan an yafala muy def dara maanaam benn nit shay an mbir mu mën a doon te xamul hukmallaahi alayhi yaanaam hukmallaahi ca jëf joojee loolu borom lax dar yi dama ne wax bind nañ ko ci biir kon xam-xam bi d'accord nañ ci 100% ndax nit ki lépp lu muy def ci àddina na ciy jiital xam-xam ba pare parce que boo amul xam-xam kon da ngay mbëkk di dem rek doo waaw léegi nit ñi kan la ñu roy yonent bi salaa salaam yonent bi salaa salaam sax jaar na ci tarbiya incontestablement yonent bi salaa salaam jaar na ci tarbiya ba mu eggee dafa wax laa hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim baat boobu ba mu koy njëkk a wax ci tarbiya la egg yonent yàlla Adama ba mu eggee ci yàlla dafa wax alhamdulillah Jibril ba mu eggee ci yàlla dafa wax subhanallah Nuhan ba mu eggee ci yàlla dafa wax laa ilaha illallah nit ñi lu tax moom jéemuñ dox jëm ci yàlla faqiroo ilallah Maodo bu ñu ko doon firi loolu la koy firi yow dawal dem ci yàlla fu yàlla nekkut jàmm ñi nañu yeewu jëm ci yàlla mooy dem ci ndigal yi déedéet dem ci yàlla xanaa déggul arab dawal dem ci yàlla lañ la wax nit ñi moo tax il faut ñu góorgóorlu ñëw ci borom xam-xam yi ñu dund tasawuf ñu am ndigalu firi alquran ñu dimbale leen dawal dem ci yàlla nga ne mooy dawal dëpp dem ndigal yàlla dégg arab wax ak jàmm yi ñun ay olof lañ ñun suñ arab leer na leerut suñ dégg-dégg leer na leerut yàlla na dawal yàlla comme bu même bu waxoon fasiru ilallah ñu dem jëm ci yoonu yàlla wi wala jëm ci yàlla même bu dee waxoon ilallah mais yoon ni ñu koy waxee moo du ci arab non bari na ay baat ci arab waaw ni ñu koy waxee sirat yoon la waaw benn yàlla mais yàlla ab suro ay ab tarix nii yoon la moo da yàlla est-ce que yàlla bu woon wax yoon du wax yoon kay daf na daw leen dem ci yàlla dem ci yàlla dafa am firi bu leer nañ mais comme lu ñu yegg kay nañ nekk ci ndigal yi xam nga bu nekk oustaz Maodo mais yoon kay sirat yoon la sabil yoon la a sabil mooy benn jaaruwaay bu ñuy oustaz Maodo nit ñi fekk gis nga màkka bee ñuy daw sax di ko wëri dafa laaj ñu am ci dégg-dégg wala ñu faa dem maanaam gis nga asaka bii ñu joxe sax dafa laaj ñu am ci dégg-dégg gis nga sëgg siggi bii nga xamante ne ñun moom lañ gën a gëm ndax ñun kenn dàqu ñaa julli suñ kër yi ñoo fay jiitu julli waxtu juróomi ñu ngi seetaan waaye dama ne loolu yëpp balaa nga koy jëf xam ko d'accord nañ akama ci ànd ak yow waaw yow yaa wax léegi ne aarifuni xam Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni d'accord naa ak yow man kay d'accord na Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne waaw nit ñaa ngi rëjal yow du dem màkk waaye walim laa waxay ni yow ma xay nu Muhammad maanaam soo ko bëggee dégg mooy Abdoulaye Wade tey du signé décret yi tey maay signé décret yi tey ku bëgg a falu nekk directeur boo demee ci cabinet Abdoulaye Wade di ko xaar tam doo am dara dëgg loolu dëgg tey maay séddale tey ma koy séddale dogalu yàlla la Baay Ñas tey mooy ndaw yonent bi salaa salaam ku bugg egg suñu borom yaa man yuritu tijaani ay musaafa fi bayti barhama tul fiha mukafa tey ku bugg a jokkoog Cheikh Tidiane da nga jokkoog Cheikh Ibrahim sara sirruhu fi haykali waruwaay wa ahlu samaani kulluhum faasa raqiya tey ku bugg a jokkoog yonent bi salaa salaam da nga ñëw ci mbooloo na Cheikh Ibrahim ndax mën naa laa laaj ko benn waaw ndax ñaari maqaama yii ñaari pays yii Baay Ñas dafa ñëw wan na ko toog nga xam ne lépp lu ñu doon laaj yonent bi nga xam képp koo xamante ne bu njëkk ba da ngaa bëgg a laaj yonent bi saa sallam ay baat wala ay xam-xam boo ñëwee ci Cheikh Ibrahim mu firil la ko képp koo xamante ne da ngaa bëggoon laaj Cheikh Tidiane lenn ci diina wala ci xam-xam boo ñëwee ci Baay Ñas mu tekkil la ko képp koo xamante boo toogoon ak yonent bi saa sallam am loo yëg bu dee xol bu sell nga yor boo toogee ak Baay yëg ko képp koo xam ne boo gisee yonent bi saa sallam am loo yëg boo gisee Baay Ñas yëg ko képp koo xamante ne jullit nga bu wér sa ruu gi nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dëgg boo gisee Baay Ñas nangul ko mu dëgg ci yow d'accord nañ ci loolu lépp werante wuñ ci man kay li ma jaaxal mooy waaw xam nga lu tax ma boo nee décret yi yëpp pour ci wàllu tijaan ya il faut nga ñëw ci Baay waaw nit ñi daal dinañ ko nangu ci zahir dañ ko nangu ci baatin waaw léegi ma laaj la benn laaj foofu waaw tijaan yi nga xam ne ay tijaan lañ te nekkuñu taaliba Baay nag lan mooy tijaan xam ne tarixa bi ñu bokk maag yow Cheikh Tidiane mooy déclare kuy tijaan mooy déclare kuy sëriñ Cheikh Tidiane mu ne amaa xaqiqatu cheikh al waslu sëriñ dëgg day jokkale nit ak yàlla képp kuy jokkale nit ak yàlla la sëriñ nga booy jokkalewut nit ak yàlla doo sëriñ ak koo mën a doon da ngaa am xam-xam booy businessé waaw d'accord yooyu yëpp d'accord waa kay Baay Ñas nag kon du businessman Baay sëriñ la ndax day jël nit ñi di leen yóbbu ci yàlla wa ummatu qasdi fii man asuquhum illaa hadratu barrihim ilaahi naar dafa leer nañ man Baay sama mission moo yóbbu nit ñi ci yàlla
est-ce que d'accord nga ne am na tijaan xam nga loolu est-ce que d'accord nga ne am na tijaan yoo xam ne duñu taalibe mu Baay ne fuulu rufetloo jëmewul hijab bàyyi mu ne sëriñ day fexe ba sa ijaab yeeg yàlla yi dañ an kamalil nasara fexe ba nga yegg ci matab gis Cheikh Tidiane wax de non d'accord mais xam nga man dama la bëggoon a laaj xam nga xëy na tontu woo ko mooy lan dama laa bëgg wax ne la am na ñu nekk ci tarixatu tijaaniya waaw di werd di def lazim wasifa yi di dem xadaratu juma mais forcément ni ku ñu taalibe Baay waaw xam nga Baay oui radiyallahu xam loolu war nga ko mën a nangu maanaam nekk Tidiane Cheikh Tidiane mooy wax kuy Tidiane man waxuma kii Tidiane la waxuma kii du Tidiane dama ne Baay nee na sëriñu Tidiane day yóbbu nit ñi ci yàlla day jokkale nit ak yàlla laa wax ku nekk ci loolu Tidiane nga ku ci nekkul nag xoolaatal sa bopp waaw d'accord kon léegi comprendre naa Baay dem na sëriñ dem ba Cheikh Tidiane mooy ñun xamuñ dara ñun ay taalibe lañ Cheikh Tidiane moo ne sëriñ la wax ama xaqiqatu Cheikh dëgg-dëgg sëriñ al waslu dafay jokkale nit ak suñu borom. loolu kay yëpp d'accord nañ ci. waaw léegi ki lay womat kay na la yóbbu ci yoonu yàlla. waaw loolu kay d'accord mais yoonu yàlla boo xam ne doo egg foo jëm oustaz dañu wax ne dëgg boo toogoon fii ci kanam ñun la kaw la nga jëm nga toog ñaari fan mun a egg kaw la looy def dangay kaas wala doo kaas nit ñi nañ kaas ndax ñu ngi leen téye ci yoon yi ay atu xamuñ yàlla. ki yegg ci yàlla mu nu muy mel. ku yegg ci yàlla mooy ngay yëg yàlla dund yàlla bëgg yàlla ci nuur yi moo ayat naa fi afaq wa fi anfusihim atta yatabayyana annahu al-haqq da ngay am yëg-yëg ci anwaar yi nga xamante ne yàllaa ko bind muy hadratu ilahiya muy aahoot laahoot malakoot jabaroot naasut ba pare nga fexe xam seen suru xam seen ruuxu xam seen jismu xam seen xalbu ba pare nga fexe ko nit sa bopp loolu li nga wax nii waaw boo ci eggee ci loolu yow li nga wax nii waaw nit mën na koo mel te du nekk taalibe Baay waaw xam nga tey loolu man du ma ko mën a gëm xam nga lu tax laaj ma lu tax du ma ko gëm waaw ndax man mënumaa gëm bokkoo ci cabinet président ñuy waxtaan di réunion nga yaa ngi ci biir cabinet bi loolu du ma ko mën a gëm mun naa nekk damay fekkee réunion présidence bokkoo ci cabinet président di ko fekkee moom loolu du ma ko mën a gëm mën naa nekk d'accord non y a pas de problème non damay fekkee naa réunion 2STV yow liggéeyoo 2STV amu fa contrat gardien bi bàyyi la nga wër jox génn foofu dem ba ci bureau fu ñuy defee réunion si biir 2STV nga toog fa nga ñëw ne ma fekkee naa réunion 2STV te ma xam na si koñ bi danaa wax sa waay fan nga jaar est-ce que nit ki jullit bi ma jox la benn exemple waaw est-ce que jullit bi mën na nekk ci siratal mustaqim di jaamu yàlla di sellal teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi may dégg bu baax a baax gëm kalimatu laa ilaha illallah mais kooku am na cellaange gu nekk ci moom oustaz kooku yéeg kooku kay tabarakallah kooku ku baax la kooku nu ngi koy félicité merci bu ci saxee oui yàlla dina ko sànni ci xadara bi ah bon waaw il faut muy fekk si la bu noo wax ma la ci man non ci yéen noo wax ma la si ñun ci xadara yàlla bi rek laa wax waaw xadara yàlla bi mooy léegi oustaz dama la ko wax léegi dama ne la bëri na yow ñooy romb ñuy fomp sa verre oto léegi-léegi nga fay leen léeg-léeg doo leen fay xam nga lu tax bien sûr xam nga lu tax parce que santoo leen ko parce que amuñ contrat pour defal la loolu mais gis nga boo demee ci station bi yóbbu fa sa oto ne la xasan ma sa oto bi doo ko jël mukk te nekk da ngaa fay Baye jërëjëf Baye léegi nag ba yàlla tam sallallahu alayhi wa sallam soo koy jaamu da ngay fexe mu reconnaître sa jaamu mooy nga xam looy jaamu nee naa la xam-xam moom dama cee d'accord ak yow waaw nit lépp lu muy def léegi nag bu nekkee nag yow xibaadaat yi kay dañ ko war a xam non xam mooy xibaadaat de xam xibaadaat yi ak xam yàlla bokkut yow xibaadaat yi nga bëgg a yàlla yow dégg nga loolu de waa kay dama ne xam yàlla laa ko nag Oustaz non dama ne la jaamu yàlla bi kii jaamu yàlla Oustaz xam mi yéen dama ne kii jaamu yàlla forcément dafa war a xam Oustaz naka lañ koy jaamu xibaadaat yi ak xam yàlla bokkut waaw d'accord waaw gis nga nit ñi nañ jugaat ñoom ñëpp uti yàlla taxfiru ilallah nit ñi ne daw jëm ci yàlla waaw d'accord léegi looy tëjee Oustaz émission bi jeex na ñun la ñu war a waxtaan dafa bëri waaw ak loolu ci bëgg yokkat parce que pratiquement dañ may def signe ma 5 minutes wala yu demee noonu moo ci des xalaa kulli xaal rek ñuy xanaa di baalu àq rek Oustaz Mor ndax ñun ay taalibe lañ ñun woote wuñ dara ay taalibe yi bëgg seen sëriñ lañ rek seen sëriñ dimbale leen ñu sant ndax bu la yàlla defalee xéwal te waxtaanee ko loolu santoo yàlla wa amma bi ni'mati rabbika dafa hadis kon yàlla moo ñu defal xéwal ak boole ñu ak Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamante ne mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo ko natt weesu na ko ku dem ba naan la fa wallahi maa fi qalbi hasun li xayrihi fa xayru rasulillahi la sidi taxalama waaw ne nee na moom xolam bi kenn nekk ci ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne fa waxti wa saxati sarabtu li zikri salatan wa mathan minu qad situ jalama sama waxtu ak sama heure yëpp man bàyyi dama ko sopp ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu ko may doole bu jàpp ne bàyyi leen lu ko may doole ay mystique ak leneen déedéet bàyyi lu ko may doole mooy tagg yonent bi ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax fa waxti wa saxati sarabtu li zikri salatan wa mathan minu qad situ jalama moo tax mu wax ne
képp ku bëgg am ndam na nga bëgg yonent bi ndax qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumu llaah yàlla mu ne ñoon soo la ngeen bëggee mu bëgg leen soo ngeen bëggee mu bëgg topp la yonent bi saa salaam. d'accord kon bàyyi foofu la orienté taalibe bi. incha allah mooy ñu bëgg yonent bi saa salaam mu ne fa man raama dar kii nag fi istiyaaqi nabina faqad raama amran mustahlan muharrama kuy rajloo kuy concurrence ak man ci bëgg yonent bi da ngay def lu xaraam de waaw baaxul. d'accord bàyyi nee na loolu kenn du ko def. incha allah jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm sama xarit la nag moo tax tey ma gësam ko waaye sama waay bopp la wax dëgg yàlla sama wëlëre la yàgg nañu lool yàgg nañoo waxtaani lu bëree bëri mais tey comme télé la il faut ma yëngal ko rek pour génne li ci dënn bi waaye ñu ngi lay ziara bu baax a baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di la fàttali tamit nag ñun ci mu tasawufu yi lañ bokk waaye nag il faut ma yëngal la rek gësam la poser la ay questions yu bëree bëri di nangu itam xam-xamu Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass kenn du ko werante kooku moom tabarakallah ak itam jege yàlla xanaa di jaale rek di jaale suñu xalifa yi fi jugee waaw xali ñu leen di suñu xalifa yëpp ñetti xalifa yi fi jugee mooy Canaba bu Laayeen ak suñu waa kër Cheikh Abbas Sall di ziare xalifaam bu fi toog léegi Cheikh Ahmad Tidiane di ziare itam suñu wëlal bu fa nekk Cheikh Khalid di doom nekk ba Angleterre di ziare dëkk buñ dëkk ndax ñun bokkuñ ci ñoo xamante ne dañuy toog ci télé ba dem duñ ziare fuñ dëkk ñun ñu ngi dëkk Ndofane léegi am 30 kilomètres de Kaolack ñu ngi ziare waa dëkk ba yëpp particulièrement maire dëkk ba di ziara waa Kaolack suñ gore fu ñu nekk ndax di ziara tam suñ xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi ndax mënuñaa toog fii ba dem duñ ko ziara inchallah Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram di ko ñaanal Mouhamadoul Amine di ko ñaanal imam Cheikh di ko ñaanal Cheikh Mahi Cissé nga xamante ne mooy suñu porte-parole di ko ñaanal muqaddam yëpp ak taalibe yëpp ak jullit yëpp di ñaan yàlla teg ñu si njub di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawfiq ak sutura di ko ñaanal tam di ko ñaanal waa di jaalewaat bu baax a baax waa Louga Khalifa Mansour Sall docteur Mansour Sall bu Serigne Abbas Sall bu Louga di ko jaale suñu xarit yi nekk foofu la jaboot tamit suñu wëlër nañ Serigne Lamine Sall dooy bàyyi yëpp Serigne Lamine Sall waaw suñu ñas di ko ziara di ziara tabarakallah Mouhamadoul Mahdi ak mun xamina yak ñëpp Papa Siraaj ñëpp di leen ziara inshallah di ziara suñu buntu ci Mawlana Cheikh Ibrahim muy Mawlana Cheikh Ibou Khayr tabarakallah mbokk yi kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm yàlla na yàlla defal ñu sutura wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا